salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal sénégalais yi nee nañ waa Farba moom daa delluwaat ci assemblée nationale bi sénégalais yi nee nañ est-ce que Farba daa delluwaat ci assemblée nationale bi Farba amul luñ koy toppee Farba est-ce que dafa demaat ci assemblée nationale bi sénégalais yi loolu la ñuy laaj ab laaj la rek voilà day delluwaat ci assemblée nationale bi ak Farba li ñu wax lépp ne moo ko fi jël tuumaalu ko fi defal ko fi lépp malaanum kiiraay lay am de bu demee foofu noonu de ci assemblée nationale bi nu muy demee xëy na li ci kanam rawul ay gët en tout cas daal sénégalais yi ñooy laaj Farba ndax daa delluwaat ci assemblée nationale bi wala déet. parce que ku mel ni Farba Ngom ak ñoom Coura Macky ak ñooñu façon yooyu noonu bëgg ñu dugg ci biir assemblée nationale bi moom dëgg yàlla parce que du xam-xam du comportement bi parce que ñoom seen yoon nekkul ci Sénégal voilà parce que ñoom li problème bi mooy seeni poos ak seen intérêt képp moo leen tax a jóg am na ci loi yoo xam ne est-ce que ñoom bu fekkee dugg nañ foofu noonu pour ñu mën a jàllale loi yooyu buñ taxawee nag nekkaat fañ nekkoon nag te yaakaar naa ne ndox du wàcc yoonam moo tax Farba sénégalais yi ñooy laaj ndax moom dafa duggaat assemblée nationale wala en tout cas daal bu duggaatee assemblée nationale moom Farba ak du seeni oto yi ñu ko doon jiiñ Farba ak voilà wàllum suuf Farba ak ay immeuble waaw kon moom waaw sénégalais yi moom sénégalais yi de xeex nañ de ba sonn voilà assemblée nationale bi boo gisee maanaam gars yi doon wax naan nañ ko tas classe yi Farba yi ñoo tax ak ay Coura Macky parce que ñooñu amuñu xam-xam bu ñu nekkee biir assemblée nationale voilà kon yaakaar naa ne voilà beneen bi ci des nag tamit ñenn ñi dañ ni ndax Farba moom it comme moo dafa delluwaat fa ne la ca assemblée nationale est-ce que dafa won waa dëkkam loo xam ne nii dañ ko jox majorité pour mu mën a dem foofu noonu parce que loolu tamit nañ ci bàyyi xel xam nga da nga nekk sa gox liggéeyal leen damaa xamul nag dafa liggéey foofu wala lu xew. beneen bi ci des tamit moo di ndax kan Fuuta mooy seen titre foncier ba lépp lu ñu bëgg ci voilà réew mi bu fekkee dañoo bëgg dem assemblée nationale ñu am ko voilà waaye en tout cas daal Farba daal wax dëgg yàlla bu fekkee dafa delluwaat fële na la ci assemblée nationale ba am na sénégalais yu am na sénégalais yu metti lool waji am na sénégalais yoo xam ne nii dellu Farba Ngom fële na la ci assemblée nationale daf leen a metti ndax Farba da ngay dégg ñu naan Farba ak bâtiment ya Farba ak suuf sa Farba ak douzaine oto yi Farba ak xaalis bi fi réeroon xaalis bi mu dencoon ci këram loolu yëpp jaar fi ba jàll léegi kon Farba bu demee fële na la ci assemblée nationale mbalaanum kiiraay du ko am nga yaakaar voilà wala nu muy demee en tout cas daal lu ci mën a am li ci kanam daa rawul ay gat lii rek sénégalais yi ñoo koy laaj parce que comme ñu bari ñu ngi njort ni maanaam Farba mën naa delluwaat fële na la ci assemblée nationale wax dëgg yàlla te assemblée nationale moom bari na ñoo xam ne ni moom boo gisee wax dëgg yàlla ñu volonté wu taxaw pour maanaam ñu tas assemblée nationale classe yi Farba yi moom ci la bokk voilà Farba Ngom nag voilà comme li ma wax rek xam nga nit nag da nga dëkk ci dëkk voilà liggéeyal leen jàppale leen après ñu jàppale la yow it voilà